waaw amna ku sakku won ci man ma leral ne ndax ma Moussa wax ne damay tass keur gi nako dedet musuma ko wax moko waxe nako genni fuma ko wone sama programme xam nga dañu ne dama bëgg ay aya mais leg leg daf ko laaj in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu bu say say ñëwé bet lak xibaar bala nga ko jël di ci juger nit lèr lu ko ba paré ba mu wër la lèr lu ko ba mu wër la sgën diw néna ma néna li néna la néna li waaw da nga nan ko d'abord indil ma fi mu ko waxé parce que lumay wax ki ma yar ci politique daf ma daan wax je suis un homme nuancé je suis très nuancé bi may wax décret dotuma fal waxuma décret dotuma fal puisque lolu ci dogalu yalla la ne dama ni fasatuma yene